sey gaay nak defal luñu bëgg combat bi dañu bëgg bo ñëw na tang jeur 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 na nga xex na nga bëré parce que nak fi la bundu bi wara ubé ko inshallah rabbi jeureu def yalla yalla def jamm adjal dañu duggal ki nga xamanteni mom moy lag de guerre ni mo do mo am ay carte du sénégal baxna arrière len arrière len wa mang lay fay ma fi mang nuyu jëndel micro yi fan ci club Ali Sey 2 yëpp di len nuyu di len gëlem bay central bay central di nuyu sama dom nday bax bax diko am mbir mi metti na nak mais dam lepp lo gis jambar mo koy def di len wo yeen ñëpp mang len di wo kep kuy bëgge Ali Sey 2 di bëgge la de guerre 2 mang lay ñaan ci barki sayidina muhammad ngeen ñew jappalé sama dom da da gannaaw yalla ak yoonte bi man mom la am yalla rek mom mo tax may wax man bo len gisee may tew fi ni du dara mom mo tax dama ko bëgg ci dama ko bëgg bëgg may moko parce que yoonte yalla moko wa yalla nako yalla defal jamm yalla nako yalla may ndam kep ko bëgg Ali Sey 2 ne ko yalla nako yalla may ndam barki sayidina muhammad yalla na sabarke waju bi wax amin amin dom yaay yalla na la yalla taxaw amin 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 billah yalla la yalla may ndam amin amin bu fekke ñaar goor ñama su guddu ma ngi lay ñaanal ndam ci barki serigne fallu amin ma ngi lay ñaanal ndam ci barki serigne fallu amin ma ngi lay ñaanal ci barki serigne fallu ba mi juroom ñaar yoon yalla la yalla may ndam amin ba sayyid ta'ala aja buga buga dañu ñew ci ki xamte mom moy Ali Sey 2 ay ca mbokk senegal ñu ngi nuyu won ñep di ziar waat ñep tay nak ñu ngi ci open press ki nga xamanteni modi Aline Sey numéro 2 Aline Sey nak yaakar na bes bi mom li gëna marqué ñep moy manam tay téwaayu gëdja way ñep gëñ ko wax mu né Aline Sey amul frontière kenn xébul kenn lu way am mu xew tay yaakar na né lolu mo tax sa bes melni kon ñu ngi lay nuyu di lay ziar bay la nga nuyu ñi lay sétane à travers les différentes plateformes waaw gëna baatu on jubilay bi né sétan rajim dañuy sant yalla julli yonte bi rek di sant sama ñaari wajur di sant sama serigne serigne babakar mbacke mu kabbaro borom daru salama gawan mu yag fi lol te wer di geureum kep ko xamanteni tay tew nga ci bis bi ma la ñaan suñu borom defal la katan fay la yu ndax wote ñu wuyse la neen du beuri alal jikko la kon ma ngi len di sant bu baaxa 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 baax amna suñu xamanteni bëggono ñoo tew te tewuñu ñun tamit xam nga xeyna empêchement mo len tey mais ma ngi jaajeufal ñep di contant ci ñep benen bi moy damay ñew ci momo o deug yalla ki mang mom ay lamb boole wuñu tay su nekul won limu nek wala mo ligey nekul limu nek man nekuma mbeur ñoy bokku dekk fi doom bëgguma lool day top bëgg na ko papa wol Aline Sey numéro 2 kon ki suñ ko tuddé open press yi jek na jaaduna day jek jek laaj papa am xaal barki sayyidina mohammed ay camera mo tim laaj papa am xaal ñew jox mako te du tank la loolu nekk lu reey ci man motax bama déggé liñ ko tuddé ki bi open press yi mam ci contentement ak mbekté bu baaxa baaxa baax diko ñaan suñu borom gën ko katanal gën ko jibalol modou gay na xol deug yalla andut ak modou gay rek diko yakal ci ginnaw andul ak modou gay diko yakal ndax amna ño xamne non lañu andé ak nit lu len modou gay jox wala keneen ak keneen jox len ñu am nuñ ko def mais mom lu modou gay yegu sax mom da koy liggéey té wo dama né engagement yi ñu fi jël ni bo démé yegu wu sax modou gay té mom bu waxé modou gay lolou dinako jëppé kon ñu ngi lay jaajeufal bu baax di contant ci ñi nga xamanteni ñom tew fi ñep moy ñi nga xamne sama mag yek sama jigen yek xama sama mag yek sama rak yep ñu ngi contant ci ñom di féliciter sama doomu nday te xamne limu wax ni ñu mel ci man rek non la mel ci mom ñu nan lu dag lu ne mo ramalé fekk te ñu bokku ci ko ño mëna and kon ma nga ñaanal suñu borom mi nga xamanteni mo am katan ak mën suñu borom gën ko katanal gën ko may xolum muñ gën ko xama gën ko dolel ci barke sayidina mohammed di jaajeufal bi jallo mom tamit xamba say suma xewlo da ci sonu da ci xama da ci dam da ci tay di bolé xama di bolé am amal ak mën mën ak di bolé autorité yo xamanteni wax la deug yalla di jël sen alal diko def ci man kon ñi ngi xama ñi ngi jaajeufal ñepp dal di nuyu wa sey de famille yépp képp ko xamne ya ngi bëgg Aline Sey numéro 2 ma ngi lay bëgg di la jox sa wacc way di ziar wa presse yépp sama lonko lañ wa instant bi nak modou ante modou un temps mu ngi def open press way nak li lèr ba lèr moy combat bi dañ bëgg xam ni ngi ko wajé parce que nak da nga am combat capital té mbeur bi ngay beurel néna len neexul dret wa bugar fanma man duma wacc combat man ci paré la dëkk té yeen ñi ngeen xamanteni yeen ngi ci lamb di dundu lamb xam ngeen man neewuma ci wacc man ci paré la dëkk ndax samay boy bu saison bi ibé gul dañ am combat té ma len di yobbu di len entraîner ba combat yi di jeex ba mamay am combat kon man neewuma di préparer dama paré bu yagg combat bi su gaawé neex su yexé neex ci katanu yalla da nga nek champion nek ndanan mais mbeur bi ngay beurel dafa nek der modou ande ku ko am xamné même buy daanu sax dina andi jom dina andi fulu dina andi fayda mu nek combat bo xamanteni day ken munu la nek ki mo meun ci ñaar kon am nga combat de nek ndananam motax man nga ko jël ci fi deful won dara duma ko jël li nane wéxa sa nawle tax nga ñuul ndanan la champion la beure nak ay ndanan
mais lama ko waxon dina ko waxan ci bokku safine ci mba ca nek ak nimu safé ci mu bokkon safine do yekal duma lekkal ku nek da nga tok ci nga yor yalla nañu yalla may tala fekke ba le 25 ci carton yalla yalla may ma ndam lu seddu bi ci barki sey ngam beuri ci wala da ngay xex lamb la indi lamb la indi lamb mom boko indi nga indi lepp dama indi beure dama indi xex lepp la indi ci carton yalla lu ci gëna ci gëma def ko ok la nek mu ikiru wala di ni suñu ko ci aro na sal suñu president ikiri liru jaar mambu kepp ko xamantene mambu nga ci ikiri rek mang lay jaajeful baax gis ni sonné ci combat bi fune ni amnay boy amna amnañ combat wallahi lazim paru ñu seen combat sax ndax man ndax loolu ma malen ko ci kon ma ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen katal ñu ci am combat yépp yalla may leen dam ñi amul combat yalla may leen combat ñu am dam ali sey dañu jël sa adversaire mu ne yow état bi nga indi mu nu ko daal mu waxat ne yow bis boko daane ku bayyi bu rek loolu lo koy déggé wa loolu day nax bopam rek ay supporteram lay nax kuma xol xamne man dama entraîné ba wo kongu moy limay wax rek man duma préparer damay paré ndax may and may entraînement suba ngon samedi dimanche may nokol sax yalla xamne suma demul entraînement lundi duma nek kon ku mel nonu bo ne ko entraîné wo day nax bopam ndax man entraîné motax ma ñew pour yeen jakarlo ba ay mbokam ne ko bo defaratul ki dana la ray mala jor rek la nanul pour am yaram mais may bayo bisu le 25 ci carton yalla ali sey do gis sa combat yi passé comme li ci melni sa combat ak dos da nga xex ak mom ba blessure mom motax ñu jox la ndam ñu gis ci aline seydeur biñu gissone xex beure te tamit wa bukat mu ju gis ni bi ni yak modou anta ndax modou anta neen dafa am ci lu mu jugé won mom mu ne daf lay corriger lan lañu mëna xaar ci aline sey ndax combat bi combat amateur yi lañ te gis nañu amateur yi ñom ñoo valider combat bobu taxaw farima man bo xolé xex sax la ñëk mëne ko bëre la yalla de guerre mi dañ na ma ci sédé ku xam mam ba xamne mom du mbeur nekul won mbeur mais xexu lamb lay jangalaté kon ñun xex lañ ko dañ ko wulé ñaay tek ko feulé sékkal bëri mo bëri won sama yaram ba nga xamanteni xam moy lool mais cette fois ci dama indi dama mën ci bi bor mën ci bé bor ci carton yalla fu mu ko préma fay ko inshallah wañi poids bi liko waral wañi poids bi non entraînement rek nek ci ay loxo and ak sama coach Zilba xamba Ziljen Zeizen Zilba Aspa and ak wa ikir walo ñu fonk combat bi xamba coach ron xamba bo ikir walo yop dima dekk ay choono yo xamanteni wallahi lazim da ngay contact sonu sax ñu naaw sa kaw xamba dima yobbu din dima soflo dima defalo lu ne xamba ma daj ay choono lo ta choono gi mo feñni mais ku ñakku di nga jeriñu ci carton yalla waaw bu la 25 la choono gi di leer ak les gars wala c'est bon mo do ande bay tok yaba mo do ande bay tok yaba nga wañi quoi waaw ñu gisi garciate do xam waxe gëna waxe ci ci xamé wu ko ay ko ma bi tax ci ci ay tek bi ci ci mo do ande mo do ko ni ci ko mere ki non neena autorité ci ci genn nañ ngir dolel ki nga xamanteni té modou anta kon momo sall ak wa geedji way ban taxaway lañ na wara am ci mobilisation bi waye aussi neena dañ dan gis nga dan dal waye kéré da nga def open press waxé fugu feug deun wañi poids lolu lan moko sabab non man wañi wuma poids bo xolé man sama façon bi may beuré man poids bu beuri en région ma kenn musul gis ma ñew ci lamb rek indi poids bu re poids normal lay entraîner té ñi may entraîner dañu xam nit xam dima tek ci axe suma waré dem din ñu lima demal din suma waré dem gradé ñu lima demal gradé suma waré contact ñu lima contactal kon man nepp luma tollé lool normal na ci man jek na jaaru na ci man benen bi nak comme walu mobilisation bi ñuy wax loolu modou momo sall léral na carte gi avec modou gay mom tout est possible wax deug yalla gis nañ xam mu ngi jappalé mbeuri mi ngi jappalé képp ko xamné yaangi dëkk ci commune ji lay ciaré koy bi rek mu ngi lay tek loxo rawati na ñi nga xamanté nak ñoy doomu gox bi dëkk ci gox bi kon su fekké ni jël na engagement yoyu pour jënd ay billet xamba jënd ay tisset pour jox ko jaama yalla yi pour ñu dem loolu dañ ko ci sant bu baaxa baaxa baax fu mu ne lay jeex na quoi kon ties du len noyé ci supporter non li loolu ñun musu ñu am combat ba kenn jëndal ñu bié lu ñu ci ñew japp ni té ñun fi ni tout péré dañuy dox rek and ak combat bi dem kon ties mu ñu ñoo noyé ci carton yalla kon ba liru sa ci cadeau avant nga woté jeure jeuf serigne touba jaarama mam cheikh rahima fall ma ngi rafatou téway bi ndax nit ku ne li nga lebe rek lan lay fay xolal fi tay benn mbeur bu nek geedé way dessul xalé yépp tew ndax mom moko liggéey bir geedé way yalla nako yalla dafa jamm te mussel ko ci chat at lamagne ñun geedé way ñun ñepp ño bokku nday ak bayyi ñun ñepp ño bokku nday ak bayyi benn bop la kenn mënu ko xarñaat ki guddil na mbeur yi ba ceugal na len ñepp tout bayil ma samba u bayil ma demba
autorité bi nek bir gédé way monsieur le maire bi nek bir gédé way wallahi wax mohammed ay dara mo fi nek bamuy campagne khumbal mu dem tanibeer mu dem sabar mu dem open de presse mu dem légui nak yalla def na mu fallu jappalé tul ben xalé day wal yani way nak yalla baxna limu bëgg la job mention spécial ndax ñew na bu tétal mamadou djom may ak ki djop mamadou gay mention spécial su la neexoon nga bañ ko def ndax tay limu mané modou lan modou gay momo sal vraiment mention spécial way lo ci japp doyul ndax tay ji Aline Sey dafa wara fessel arène nationale sunu supporter sunu adversaire wata joge ba kess ñew di ñu opplé dara arène nationale té ñun dañuy jox modou gay lo ci japp gëna jappat doyul ñoo ngi lay gëlem dina sant gis na sa taxaway di wo la job no la job ñew no paré suñu wa tam du ko yax di wo Aziz Ndiaye ñoo ngi wo ci bisbi mu ñew jappalé xamné ay doomu gëdjuma la adagas ci Angleterre ñoo ngi wo di wo ñoo mo Ndiaye di wo ki ah Kornjak sama rak sama frère Kornjak Ndiak mang koy wo bu baax ci combat bu ñoo défense paré gay ki owel Ahmed Nar mang leen di wo gor yombul mam gor mang koy wo sama rak ci Youssou Ndoy international mang lay wo promoteur bu mag bi Ibrahima Diop mang lay wo nga japp sama rak ji lool la bëgg Dieu sen mang lay wo nga jappalé Aline Sey kep koy autorité bir gédé way bëgg na ngeen jappalé Aline Sey ndax bëgguma dara ñu yobul ak ko ndax da ko mérito da ko mérito da ko liggé bir gédé way da ko liggé ay jande san liru waxena xol waxena deun way aussi ku gis ni waxe nga xamne dafa waxe yene dafa melni dal amna fum la tek non ki sama mak la ki alam da moñu bolé bi mi xama mok alam ño don and alam di dem espagne lako denk na sama rak te bama denké ba légui wax deug yalla yaqku ci dara lumu xewlé woma lumu am tamit ma taxaw ci kon bu waxé ni rek c'est normal waxé ni ndax te nit ki li nga lebel rek lool lañ lay fay ñu koy jaajeul baaxa baax mom yemelu ko rek jappale bi yemelu ko ci man ci ñepp lako yaatal monument geedji wala kon ñu koy sant ba diko gëreum di sant ko xamanteni wax deug yalla mohamoudou matar cissé kenn la ci man koku sama entraîneur la mais nak ma ngi koy ñaan mu baye sama copain mu ñew sétane ci lamb ci gattanu yalla souleyman djena wa ma ngi koy bëggé bu baaxa baax di bëggé metdan ha wa met abdou djali kan ñu ngi koy ziar bu baax moussa fall sathies mom tamit ma ngi koy gëreum pam mama fall ha ñu ngi xamba john lepi tamit ñu ngi koy gëreum bu baaxa baax international xamba ñu ngi gëreumat paré bu baaxa baax mo sall lim dafa metti kulim la ngay jim djey sen xamba ñu ngi koy wo ci kamba ha wa malal jallo pitch ha ñu ngi koy bëggé mo tamit mi ngi japp ci bagage yi xamba colonel jibil